alaykum assalam am sato ngay wa ngay ñam la def ma ngi fi nakay tey ci santu ba wa saway lu xew tey da nga téla wacc téla ma wacc de hmm dama ba fele na ne hmm bayina ndax ñay ba do lu lañ joxu ñu sama gëdd ba paré waxuma dara ay nit ñu ko def seen bop ay tuba mom fa commencé ba lu ne deg na fu luma nakal dem na nak ba mu lor muntumuko muñ bana waxu ñu te lu bon lu ne ek nañ mako waye tay sax na sax leen sap de tay luma leen bëgg wax day wax na la nga leen ko ma la wax lool ba legi yow so baye legi do bëgg de luma def way man na ñambi xom fo ne fi li fi nek ci métier de day jeex bo fi ñew ba legi lima def bari na fi la muju xatu bo gisul sa borom la jugena fofu damay dem def lenen sama yoon ken man yow dafa jot nak ñu waxtaan yaram kala ndax yow dafa jot nak xam xam bi la yalla may ngay nebutu rek di nebutu te nga ci dimbali jam ñi loola mën nga ci am lu ne te do juk fi nga ne dimbali ci jam ñi ma men sax li nga wax moy deug ndax nebutu na ba son waye bu jotay rek jot te fim na jot ni ndax lool sax moy li gën lool sax moy li gën xam nga dañ na xaccu bo gis rek wërsugu way la wërsugu way la gën xeyna yalla mo dogal ci bopam ne dama wara top wa commencé def sama blegi inshallah lool lay def xam na jeex na dédit ke xamna billahi dama wit c'est que warna té la ñom mais fo dafa mel assalamu alaykum maaleykum salaam ñamé wa ngay neen def nayen def alhamdullilah alhamdullilah o nay def nay fi rek alhamdullilah merci arika alhamdullilah yow kan nga ñew deg la ñew ah kon de guddé nga dama guddé ci alhamdullilah kon ñu ngi doxon tuté ñew wa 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 tout à l'heure wa wa est ce xam nga ni ngay bu xaba bu mag la bu lan serigne bu maga magal waye day neubatu fi mi ne day neubatu la la wax serigne bu mag la xam nga dang ma yeb man mi ngi wax ak ma melni man xawma ngaj wour na yalla ma taxaw la la wax muy wax ak ay jinne lema met rek mo yow le nga dof ngagn mi bañ fi dekké ba le nga tof fina ma day wax ak ay jinne ah da nga may weddi da nga may weddi mujjé ma ko deg kay ci buntu bu xaba bu mag la gis nga yow sax dina la meun di ñaanal ndjay ak jinn yi ngay def ni meun na la ñaanal ni est ce li ngay wax ni tu en es sûr billahi deug la du tax ah man sa lolu jaaxal na ma man wour na yalla du deug meun na la sax di la ñaanal man mi sax man bëgg na ma nit mu ñaanal ma billahi du tiaxan de li ma lay wax ni est ce yow ñaanal na la ah ma ngi ci de dina ma ñaanal de song na ko xawma nak man dal comme lol dara wouruma ci dama koy tester ba pare parce que man tamit ay ñaan dama ko soxla de ndax limay liggé dafa metti yégué ak wacc ci bopam ak ñëndam jaay ci bopam dafa metti comme man suma samé ku may ñaan mais damay jël man de yalla may nako de de toute façon dal bo ci amé lu la lèr nak mako waxata man dina ak sét wa bay ko sama lox lol nak mom luma bett la mais de toute façon may dem liggé sans bagage ma ngi ñëwaat légui dem wa à tout à l'heure wa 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 Nemiye mo gotoro den senila Okitaro kodona Nemiye mo Assalamu alaykum